t-shirt plus casquette banderole yi lépp luy indi visibilité stade rek. banderole yi jaune la wala vert la wala. non xarañ moo ñu boole nag couleur am orange bleu la. orange bleu la. xam naa sax dinaa la may benn Lacoste su may dem incha allah pour souvenir. waaw. dinaa la may Lacoste plus casquette jox la ko souvenir incha allah. dégg loolu. waa kër xarañ yi def yooyu. xarañ moo ñu boole rek. xarañ moo ñu boole kese. ñan ñoo ciy sol vert blanc yi. vert blanc mooy waa génération xarañ. ñoo njëkk si fans club Modou yi. donc ñuy nuyu sunu nijaay Modou Sarr. waaw ñu ngi déggante léegi rek avant may ñëw. ndeysaan. moom ku baax la Modou Sarr. non ku baax la fans Modou yi daal. ñoom Massamba Dieye. Modou Sarr grand Pape Diouf génération kii xarañ famille. waaw xam nga ku lim doo matal fans club bi dañoo bëri. mais Modou tam fans club bi war nañ leen jaajëfalaat parce que dañuy gis mbër mu ndaw bu départ ci lay am fans club mais bu demee ba nekk bu mag rek daal dootoo dégg sax ay fans club supporters yi ñooy ñëwal seen bopp rek jékki-jékki mu yéen yéen a ngi organisé wu ba léegi fu ne mu am fay fans ba Gambie chaque laa mun a gis ngeen jàpp ci ñëw teew bu dugg see rek ku ci Modou. waaw li nga wax tamit dëgg la mais man ci li ma gis gëm naa ne Modou kese moo am loolu ci ay fans club parce que tey jii nii mën nga compter 7 fans club yoo xam ne fans club Modou la te mën naa ne ñi ci ëpp seen propre moyen la ñuy demee waaw tey jii dañuy nekk ci cotisation yi chaque dimanche xam nga ba pare li ci ëpp tamit nit ñi amaana sax dañ lay dëkkal foo dëkkul da ngeen xam nga waroo leen topp mbër waroo leen topp lii xam nga lu ne ngay dégg tamit mais gars yi dañuy jàpp rek xam nga teewoo bàyyi donc ñuy ñaan daal suba dóor mu wàcc incha allah kese dóor mu wàcc. waaw lu mën a nekk la avec Modou tout est possible. incha allah incha allah. avec Modou tout est possible. incha allah. mais kuy dugg ak génn moom bari na neex a dóor mu daanu. nu ko Modou waxee woon sax day cof day cof Abdou Salam nu ko Modou waxee woon. yàlla ñu yàlla may talak fekkee suba ñuy ñaanal Boy Niang tamit yàlla na ko yàlla defal jàmm. waaw parce que tamit mbër bu discipliné la ak nu mu mënti demee moom loo ko mën a waxal. adversaire la mais tamit mbër bu discipliné la. maanaam day cof beru quoi. mais na moytu daal gauche bi. waaw na moytu jël gauche bi incha allah. gauche bi daal te yàlla na ko jël. yàlla na ko jël. bu ko jëlee baal yàq la moom. bu ko jëlee damay ragal dañ koy for de. kon grand Eumeu Sène. te Boy Niang tamit attention yor na remise droite boo xam ne. yow est-ce que mës nga gis ku Boy Niang yóbbu ardo. mais en tout cas boobu. waaw mais buy def effet te ñemewu ko sànni tamit moom 0 ñoo yem. yaa ngi sóoraale mu daw nga dóor mu daw takk la. yooyu yëpp du ci am Modou pare na fépp. fatt na fépp ni mu ko waxee woon keroog. dangay takk rek nam defoon dof yëg la ci xabal. non Boy Niang defoon guy gi. non damay ragal ñëw mu def yëfu Lac de Guiers rek mais incha allah fu mu nekk am na njaxi ne Modou dana ko fa fekk incha allah. am nga yaakaar Modou jël si initiative dem jëli ko. non Boy Niang mënuñu ni rek moom Modou du mu wóor ko yu niil. mais ponkal mën na mu taxaw tamit. waaw dañ ko mën a jàpp. mon ami Boy Niang fu mu nekk dinañ ko fa fekk incha allah. bëgg bëre bañ bëre. waaw defe naa boobu dañ cee ko bañam mujj ko jàpp de. mujj ko jàpp de. yàlla ñu yàlla may tele fekk ba suba. Tapha Tine du Modou du Tapha Tine. cey Boy Niang. cey xarañ loo. daa mën a bëri de. cey xarañ loo. cey xarañ loo. waaw xam naa nag léegi ñu tàggatoo ndax li ñu cërlee woon ci waxtu léegi mu jeex. tey dañu ne ci 31 décembre. donc yeneen éléments yi ñu war a jàllale xanaa ñu topp combat bi rek daal di doog a ñëw doog a tàggoo. incha allah ci diggante. bu baax a baax di rafetlu émission bi di nuyu tamit sama naataango Abdou Salam Sène di nuyu waa KMB xarañ moo ñu boole ñëpp di ci jiital présidente bi Aminata Ñing mu séddaleel ma nuyu Maxutaal vice président tamit mu jàllale côté góor bi. xam nga di wax supporters yi kon ni ko Abdou Salam Sène waxee rek ñu ñëw ci fair play mais am naa yaakaar tamit muy Boy Niang que Modou Lo ay supporters yu discipliné lañu am ñu ñëw bëre ko ci fair play ñu daan leen incha allah nekk xalif général kullu Pikinois incha allah yàlla mën na ko yàlla def xam nga di nuyu tamit tuuti costume suñu jigéen macha allah nga xam ne bépp fulaar boo gis mu nekk jaune écharpe yëpp moom moo ko def séddale ko gratuitement donc ñu koy ñaanal entreprise bi mu tijji def marque Xlo costume waaye ñu koy ñaanal yàlla na ko ci yàlla defal ndam lépp lu mu ci séntu rek yàlla na ko yàlla defal donc ñuy nuyu tamit xarañ moo ñu boole di leen ñaanal tamit
képp ku ci nekk xam nga yàlla defal la yokkute li nga bëgg yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal ñu nekk bitim réew ñoom Mam Talla am na lu muy waaj xam nga ñu ko si ñaanal yàlla na ko yàlla eggale ak jàmm xam nga di nuyu Góora xam nga di nuyu tam ñu nekk si région yi ñoom Anta xam nga ñoom Ramata depuis Ndioum soxna Khady Diawara ñoom Tafa ñi nga xam ne tamit ñi ngi ba Ndar dañu war a ñëw ci combat bi Pape Bari xam nga Omar xam nga yeneen gars yëpp daal ku lim doo matal kuñ ci fàtte rek na nga xam ne fàtte la donc ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen jox rendez-vous suba incha allah ñu jëli li ñu moom incha allah jërëjëf